Assalamualaikum mbokku njaareem ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di baalu àq di ñëwaat tey encore une fois ànd ak social bu njaareem nga xam ne bañ ko fi sampeeg léegi mu ngi bëgg a def ay at tey ñu ñëwaat hôpital comme niñ ko baaxoo di defee ay semaines yu ne wala ay weer yu ne suñu dajalee dara ñëw seet si malade yi ziare leen tey di dimanche fukki fan ak juróom ñaar ci weeru décembre tombe ak seen fanweerel ak juróom ñett sorti yoo xam ne ñu ngi fiy ñëw di indi seeni teraanga di seet malade yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw ñu leen di jàppale kon loolu ci turu directeur hôpital bi Bokar Omar Sow ñoo ngi leen di dalal bu baax niñ ko faral di defee di leen di gërëm di leen di sant di leen di ñaanal yàlla suñu borom wéral leen wéral seen njaboot barkeel leen barkeel seeni am-am barkeel seeni koom ci li ngeen di yëngu ci marché bi ak ñi leen di jàppale di leen di gunge ci action yi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom moom moo am pay lan leen yàlla fay dëgg la xëy na su ngeen ñëwee mënu leen a régler problème yëpp ndax xam nañ ne dëkk bi li fi ne ci ay jafe-jafe tar na mais nag hôpital dafa nekk béréb boo xam ne ku fi ñëw da nga soxla loo lamb sa poos pour jënd sa garab wala nga def sa bilan loolu am na ci malade yoo xam ne dañ cee am jafe-jafe bu baax ndax jamono moo mel noonu su ngeen ñëwee indi seeni ñaar dërëm seeni juróom ak seeni fukk ñoo leen jàppale ci lii ñun naam li ngeen di joxe am na solo mais symbolique bi moo ci am solo maanaam li mu représenté ak li ci nit ñi mën a jàngat ak li ñu ci mën a jàngee ba mën a def ni yéen ndax xëy na am na naam ñoo xam ne ñoo leen ëpp koom ñoo leen ëpp teraanga mais tey xëy na seen xel demagul ci loolu wala ñoom seen xel du dem ci maladie alors que loolu dafa am solo ndax nit ki balaa muy tal dala développement dafay wér d'abord wér moo jiitu lépp kon mbokk yi nga xam ne ñoom ñu nekk bokku njaareem di bokk Sénégal ñoo ngi leen di ñaan ngeen inspiré wu ci association bi nga xam ne tey ñu ngi ci 38e sortie di indi seeni teraanga di nemeeku si malade yi di leen won ne ñoom ak malade yi ñoom ñoo bokk li leen dal suñu sañoon tey képp kuy malade nekk hôpital ñu fekk la salal jox la teraanga masawu la mais nag loolu mooy seen yéene seen kattan fii la yem ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jàppale leen bo yokk seen am-am yokk seen koom nga xam ne saa yu ñëwatee dinañ mën a jàppale le maximum de malades possible kon du ma guddal ndax mu ngi naaj jàppale ne daal en tant que responsable du service social fii ci hôpital bi di wax ci turu directeur ak administration ak personnel bi yëpp nee nañ leen jaa ngeen jëf ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen gis nañ seen taxawaay jërë ngeen jëf merci beaucoup. social ànd taxawu askanu Njaareem donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. di wax ni asalaamaaleykum aussi ki nga xam ne moom mooy chef de service social bu hôpital Idriss Louké bu Diourbel ñu gën koo xam ci monsieur Samb di nuyu aussi au passage directeur hôpital bi monsieur Omar Bokar Sow ñu ngi koy nuyu bu baax a baax donc tey comme ni mu ko waxee rek ni ko Samb waxee ñu nekk ci 38e sortie ñëw fii ci hôpital bi doon fi def ay dons comme ni mu ko waxee nag daanu dajul suuf donc loolu moom lu wér la. waaye suñu yéene bu ñu sañoon bu ñu fi ñëwee képp ku fi sa bët xonq rek wala nga am jafe-jafe ordonnance rek dañ la satisfaire mais nag comme donc ñu ngi jéem am naa yaakaar ni yàlla nañ ci yàlla jàppale ba bu ñu fi ñëwatee je pense que ni satisfaire képp ku ñu fi fekk donc ñu ngi koy ñaan suñu borom yàlla mi mën lépp kàttanal ñu dooleel ñu ba bu ñu fi ñëwatee rek suñu borom jàppandal loolu. donc di wax ni social bi nag comme ni ñu koy faral di waxee. dañ ko créé bi ñu ko créé ak léegi je pense que ni ëpp na 3 ans ba ñu ngi dugg ci 4e année amul benn weer boo xam ni jëlal nañ ko kon donc je pense que ni jàpp naa ni li may wax c'est pas facile damay gërëm nag particulièrement ñi nga xam ne ñoo nekk ci association muy comité bi su ma nee comité bi damay jiital le président Xabane Gueye bon teg ci imam bi nga xam ni imam Cheikh Diagne ak Babacar Seck ak man Cheikh Kandji Mboup ak ñi ci nekk ak soxna yi nga xam ni tey xëy na dañu nekk ci ay yitte ñëwuñu. dañ leen di gërëm bu baax a baax ndax yombul ndax li tax yombul laaj yombul parce que liñ fi indi ci askan wi lañ koy jëlee ñoom ñooy jël seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko boole ba mu doon benn lim ñu ñëw fii def ko ci ay enveloppe bu ñu ñëwee
ñu nit duñu ñëw di dem ak suñu xelu bopp parce que dañuy jaar ci yoon wi kenn mënu ci dugg jaaroo ci buntu kër gi dañuy ñëw ci ki nga xam ni moom moo jiite service social lépp luy social ci hôpital bi ñëw mu teg ñu ci yoon ñu jox ko ñu ko yellool noonu lañ koy doxee donc noonu lañ koy defee bi ñu ko jàppee ba léegi donc dañ koy varier nag parce que la fois passée demoon nañ fële ca pépinière ba donc dañ koy varier souvent ñu dem district sanitaire bu Sidi Guissé donc tey ñu ñëw ci hôpital Idriss Luque donc ci lañ bokk parce que ndimbal moom jàpp naa ni ñi ko yellool bari na kon dañuy wax ni social bi ñu ngi ciy lancer un appel bi mooy di ci woo ñëpp képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi la ciy woo di ci sàkku ñëpp maanaam ñu def ci seen ndimbal parce que bu ñu waxee loolu rawatina ñi nga xam ni mooy waa diaspora bi vraiment ñoom it aussi ñu ngi ciy def seen ndimbal rawatina askanu Njaareem su ma nee askanu Njaareem bàyyiwuma kenn surtout nag waa marché Ndoumbé Diop vraiment ñu ngi ciy def seen ndimbal bu baax a baax waaye dañ ciy soññaat di woo ñëpp donc ñu def ci seen ndimbal parce que lii jaamu yàlla la jaamu yàlla mënta weesu nga fekk ki am jafe-jafe ordonnance nga yëkkati ci sa alal dimbali ko loolu jaamu yàlla mënu ko weesu kon nañ ciy woo ñëpp waa Njaareem nañ bàyyi xel ni social bi jaamu yàlla rek moo ñu tax a jug ñun ci nekk sàkku wuñ ci dara du salaire du luñ ciy am du dara donc liñ ci sàkku mooy jaamu yàlla def rek te yàlla tax ndax payug yàlla mooy lépp donc loolu nag nekk na loo xam ne baat boo xam ne dama koy à chaque fois donc samay kàddu mooy na ci surtout rawatina les autorités nañ ci bàyyi xel parce que social bi nekk na loo xam ni donc région de Diourbel ñun fii tey bu ñu sañoon dañuy génn sax au niveau national dem dans les autres régions rawatina ki nga xam ni c'est le maire de Diourbel nekk fii ci région bi bu fekkee jot na samay kàddu aussi ak les autorités bon le ministre et cetera su ma limee rek damay juum nañ ci bàyyi xel social bi jaamu yàlla la lépp lu ci waay mën numéro yi dañ koy afficher à chaque fois dañ koy afficher donc ku dugg YouTube boo tapé Diourbel 7 TV di nga am image bi kon dañuy lancer un appel à toutes et à tous képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci région bi wala nga yeewoo fii ci Sénégal ñu ngi la ci woo kaddu yi nag donc gudd na mais ñu ngi ciy jégalu di ziar ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm le président nekku fi dafa génn vraiment mu ngi extérieur mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom teg ko ci yoonu jàmm mu ñëw ba fekkaat ñu ci jàmm donc di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.